ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen baal di amaat mbégte ci jàkkaaroon ak yéen ci émission bu am solo bii de Nourou Layn ki leen koy defal seen mbokkum taalibe Modou Samb fii ci 3STV ñu nekkoon ci téere bu am solo nag di Nahjul Qadaa'il Haaj tey jii ñu nekk ci juróom-benneelu jotaay bi nga xamee ni téere bu am solo la comme ni ñu koy faral di wax xamee ni faju aajo la kon tey ñu war a tàmbali dëgg-dëgg nag ci téere bi ndax daanaka ñu ngi woon ca tarjumaan bi moo tax sëñ bi li mu njëkk wax mooy aqulu kay anzimu maa qad nasara acheikhu ahmad allazi tabaxara tey jii kat dinaa jug way li nga xamee ni kenew adal xaaji moom doo ko wesaroon man ma ñëw def ko ay way te kooku ku géeju la woon ci xam-xam lam njëkk mu dénkaane mooy yaa maxsara tullaabi minni yasmau nasiatan ankum shaqa an tadfau yéen ñi nga xam ne yéen a def ab délégation ñëw ci man di sàkku ab téere ku leen ko def yoo xam ne ay teggin la dan njëkkoon wax suñ première jotaay mooy kon téere bi daa am ñu ñëw sàkku ci sëñ bi ngir mu defar leen téere boo xam ne ay teggin la mu ne yéen laay waxal kon diglu leen ma defal leen benn laabiire goo xamee ni ngeen ko jëfandikoo dana leen musal ci texeet yi kon ab texe lay fàggu ko waaye nag nasihatun lakum li wajhillaahi tanbiha kullu xaafili wa shaahi laabiire googu ma leen laabiire nag dama koy def rek te jëm yàlla doo ko tax kon def ko ngir wut ci dara wala ngir feeñal xam-xam wala lu demee noonu waaye nee na dama koo def ngir jëmmi yàlla waaye nag fas yéene ci yee képp koo xamee ni dangaa sàgganoon waaye tamit dangaa juumoon jàpp ni la nga def noonu la kon ñooñu lay tax ñooñu ñoo gën a soxla woo téere bi dëgg-dëgg ñu la ci bëgg yee ba ci njëkk ci yooyu mu ni tariqatul adabi rahmatu saxir kal abbi wal ummi wa tawxiirul kabir kon teggin laa bëgg a wax teggin ba ci njëkk nag mooy nga yërëm ndaw comme ni ko ay way juróom yërëmee nga yërëmee ko noonu waaye tamit nga wekk mag ku la féete mag nga jox ko cër waaye wa jaalu mithlika ka nafsika sawaali wa ci xaali ala arshish tawa ki nga xamee ne ngeen a tolloo ay maas ngeen ay génération ngeen ni nga def sa bopp nga def ko noonu boo bëggul ku la ko def wala ku la ko wax bu ko wax kenn léegi kon yërëm ndaw googu mu wax mu mat a leeral mooy du jaay génni kon da ñàkk te jaarale ko ci yoon wala lu demee noonu déedéet yërëm ndaw li mooy bu nekkee na da nga koy fexee yar ko ci diine maanaam tàggat ko ci diine ak lépp loo xamee ni ndaw dana ko soxlawu ëllëg nga fexee ko namputal ci loolu ba su màggee rek day nekk mag moo xam ne mu am solo lay doon ndax bu nekk tey gi mooy nekk magum ëllëg kon ku nu war a waajal la ci ay jikko yu tedd kon loolu mooy yërëm ndaw gi fexe kaa formé ci jikko ju baax weg mag moom wax nañ ko dana ko leer ci biir mag bi naka nga koy joxe cër ki nga xam yéen a tolloo nga def ko ni sa bopp te yoon sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni du ngeen am li ngeen gën a du ngeen am ak gëm yàlla mukk lu du li ngeen bëgg seen bopp leen ko bëgg seen bokkum jullit kon bu bëggee leeral wax jooju muy yax ni ana tariqatal adabi an tarxama saxir wa takun lahu kal abdi shafiq wal ummi rahimati wa tawxiru kabir in kaana abdan abashiyan wa in tajal mislaka ka nafsi sawa li waccillahi al karim kon loolu ci ak saraabu leer mooy lan ndaw li nga yërëm comme ni ko yaayam ak baayam yërëm yi xam ne surtout maa yaay yërmande jim am ci doom lu yéeme la nga def noonu ndaw li mag mi nag fekkoon sax dafa nekkoon mag mu xaw a ñàkk solo ci zaahir wala mu xaw a doyadi wala mu bokk ci xeet wu xaw a doyadi bu mu tax maanaam moo la mag kon nang ko wekk jox ko cër doonte tamit daa dem ba màggete moo xam danga koy maameeg lu mën doon waaye tërwut maame gi lépp nanga ko jox cër bi mu yàllool te loolu nag lépp nag boo koy def nanga ko def ngir jëmmi yàlla kon bul di ko def ngir intérêt kese déedéet boo yëram ndaw ngir intérêt ngir ëllëgee xëy na mu am lu war a jëriñ wala mag mi ngay wekk bëgg ñu ne da nga yaroo nangam yooyu yëpp def ko ngir jëmmi yàlla kon mu tekki ne waxlam bi anal adaba zinatul alim wal mutaallim wa xilyatul aqil wal mutaallim
wa huwa ra'sul axlaaq wa man xala minhu faqad ta'attala wa tabattala wa sawara baghidan ila alxalqi wa xaaliqi kulla man raahu ahadu maqatahu wa abxadahu na nga xam ne kon tegginkat moom mooy taarub xam-xam kon xam-xam buñ ko waxee taar bi nga xamee ni moom mooy tax xam-xam feeñ mooy ay teggin ndax loolu la ñu doon dénk ci tasawudu zixaar ba ñu wax ni xam-xam bu bëri bantu ay teggin lim la juróom mooy ak loraange ak kii la lay juróom kon xam-xam bi lan mooy taar bi ban nit ki mën kaa xam ki am na xam-xam mooy ay teggin moo koy lal mooy tax xam-xam bi mën a feeñ waaye tamit mooy takkaayal xel moom teggin te it bu fekkoon na ni jikko yëpp ab bopp la maanaam teggin moo nekk ca bopp ba bu doon jëmm la teggin mooy bopp ba وعوى الوضوء التي يرفي النجاسات من السراج في سير الله جل وعلا من حلم الرايا بحمات عليات من العكاس بعجز والعثام لدى أعلى الطريقة حسم بالحقيقات ومن لواسم عام حاجها أبدا te boo ñàkkee teggin day tax nit ñi dañ lay bañ kenn du la bëgg yàlla sax du la bëgg da lay mer te loolu nag yàlla nañ ca musal merum yàlla te loolu ñàkki teggin da koy waral te it képp kenn du bëgg a toog a yow sax moo tax kullu maa jaala su ahadu man lahu wasaa'imu ku toog a yow sax day sëkk ci jëlaay ndax sa ñàkki teggin wa min aadabi as-siratu li kulli ahad an-nasiha li kulli ahad mimma tara wa fi rushdihi wa anna tara li nafsi haqqan ala ahadin haqqan من القوم شيخ عالم ورع منهم مرب بأفكار gis nga ko moom kat na nga koy lee biire ci lépp loo xam ne gis nga li ak njub la bu ca jaaree dana am ak texe wala dina ci réussir nga fexe ba kooku noonu nga koy dimbali ca loola wa annaka lasta li shay'in min at-ta'zim mimma mustabihan kama ashara ilayhi bi qawli na nga xamee ne kon yow kat bul jàpp ni maanaam foo toog rek nit ñi dañ laa war a màggal dañ laa war a jox cër dañ laa war a respecté déedéet kon da ngay jàpp ne sax yow yéewoo dara ci ak màggal yéewoo dara nit ñi jox la benn cër bu ko nit ñi defee ma xëy na seenu mbaax ak suñu woyof moo koy waral waaye yow yéewoo dara ci ak màggal wala ñuy demee kon ñi signal la ñuy wax yu jot na kon ñu taxawal foofu bu ñëwaatee continuer yéen ci cëram yi yu am solo bi kon bu leen taxaw seen équipe bu fii la ci Crocus TV asalaamaaleykum wa rahmatullah مدني الحق المبين ما للبالي يدي يا بي